asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent sallallahu alayhi wasallam ñu ngi nuyu njiitu réew mi di ko ñaanal njabootam ñu ngi nuyu aussi njiitu kër gi El Hadj Bougane di ñaan noonu personnel bi di leen gërëm ci taxawaay bi maa ngi nuyu Cheikh Mbacke Ndiaye si Pikine ak soxna Ramasi la soxna Gagne Gueye ñu ngi koy jaar bu baax a baax di nuyu le commissaire Demba Sarr Ousmane Cissé le directeur des mines ñu ngi koy jaar Ousmane Cissé bu mine et géologie maa ngi nuyu Cheikh Thiaw ak soxna Aminata Gueye di nuyu dëkkandoo yi nuyu soxna yi tey dañu ñëw ci wàllu ngeer garabu ngeer nag dafa nekk lu doy wàllu nit ñi réere mbir defe naa ne ngeer buñ ci xawoon a yem rek suñu feebar yu bari faju ngeer dafa bari Sénégal te yomb defe naa ne boo xasee génn Dakar ba bala ngay dem Bawol lépp ngeer la ngeer nag dinañ wax ci reen bi tey wax ci xob bi wax ci car bi aussi bu dee reen bi dañ koy faje saan boo amee xale bu am saan jël ñetti reenu ngeer nga baxal ko ci litre ndox soo koy baxal nag lu mu bon na bax fukki minute mu koy naan par kaasu ataaya bu ndekkee bu aña ba day jiitu ci biiram nag bu xëyee mujj ci biiram aussi xale bi am bronchite même mag wala jaare muy biir buy daw wutal ci reen bi juróomi reen nga baxal ko ci litre ndox mu koy naan par kaasu ataaya bu ndekkee bu aña ba mais bu biir bi daw bi arrêté da ngay arrêté ndax sinon da koy seere bu yàggee soo amee biiru teññ wutal ñetti reenu ngeer nga baxal ko ci litre ndox di ko naan par kaasu ataaya boo ndekkee boo aña boole boo gisee ko wànnent nekk na wut ngëbu xobu ngeer ak benn reen mu baxal ko ci litre ndox di ko sël moom suba ngoon ci kàttanu yàlla fa la wànnent bi yem xale yi am ay règles yu irrégulières sa règle yoo xamante ne day ñëw ak a dagg normalul wutal juróomi reenu ngeer nga baxal ko ci litre ndox di ko naan par kaasu ataaya boo ndekkee boo aña boole ñi seen maniwu oyof seen ndox oyof ñi manqué maniwu nañuy jël juróomi reenu ngeer baxal ko ci litre ndox di ko naan par kaasu ataaya bu ñu ndekkee bu ñu aña boole bu dee xob yi la fortifiant la d'abord boo gisee xale bu xiibon wala nga bëgg xale bi am poids jëlal xob yi nga wal ko bu nekk sunguf jaxasoo ko dugubu suuna bi di ko ruy ci kàttanu yàlla dina am poids su dee góom la jëlal xob bu bees bi nga xaw ko weer bu xam ko ba mu kii nga suy ko ci góom bi ci kàttanu yàlla daf koy wool moo xobu sidéem ñooyam ci góom su dee ko am kura bët aussi jëlal xob bu tooy bi di ko bomb ci kura bët bi daf koy dindi ki am asma nag bu koy jël da koy booleeg mbal xobu mbal ak xobu ngeer lay boole bu ko jaxasee day tibb loxoom ba mu fees baxal ko ci litre ndox bu dee xale muy naan kaasu ataaya bu dee mag genn wàll kaasu ndékki bu dee nag ki am épilepsie moom da ngay jël car bi ànd ak xob yi moom ngay jël fayal ko moom sew baxal ko mu suuru ci wala loo xam da koy baxal mu ci naan da am loo xam da koy baxal di ci suuru am lu muy baxal di ko naan kooku non seulement baax na ci borom épilepsie mooy ñii daanu mbir mais baax na aussi ci ñi nga xam dañu am feebaru xel ma ngi daan koy defale borom feebaru xel yi muy carub ngeer da ngay boole xob yi ak car bi waaw ñi am aussi asthénie sexuelle dañuy jël juróomi doomu ngeer reen bi maanaam reenu ngeer bi juróom lañ ciy jël juróomi bant yu tollook baaraam ñu baxal ko ci litre ndox di ko naan par genn wàll kaas bu ñu dekkee bu ñu añee ba jëlee li gën nag bu dee nga koy fajee wàllu néew kàttan nga koy boole kàdd ngay jël xasum kàdd ak reenu ngeer bi nga boole ko ci kàttanu yàlla da nga am ne nga bëgg question ni ñu indi tey kii daal nee na moom dafa gaaw a tàng gaaw a wàcc moom ñaari la boole muy laaj ndax loolu lu normal la waaw gaaw a tàng de moom lu normal la ci góor ndax noonu lañu binde góor binde ko mala yi gaaw a tàng gaaw a daanu gi nag moo gënul moom muy wàcc gi li ñu lay tegtal daal muy sump mbante dibbutoon daxaar sump mbante dibbutoon daxaar da ngay wut bu ne ñetti reen nga baxal ko ci litre ndox di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee boole mais boo amul soxna bu ko naan ñaareelu question bi kii daal nee na moom daal ay règle du ko gis loolu ñaari fan ndax loolu normal la waa xam nga règle moom bu gàttee li koy waral dafa bari am na ñoo xam bu ñuy commencé gis règle seen règle du bari bu dee xale nga bu dee mag lay dal na def échographie pelvienne ndax boo amee une dystrophie ovarienne mooy les ovaires polykystiques da koy def boo amee ay kyste de l'ovaire daf koy def
kon demal vérifier loolu ba xam sabab bi su ko defee buñ lay jox tegtal mën a xam ni lay di leen tàggu fii di leen jox rendez-vous seen émission gërëm jërëjëf